كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يومنا كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يومنا. mbokk yi kon jotaay baa ngoog jotaay boobu ngeen di gis mooy jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou seq ak doomam Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Moustapha Bachirou di jotaay bu daw yaram jotaay bu bari pasteef lool ndax kaddu yi nga xam ne moom la Serigne bi yëkkati jëmale ko ci Serigne Abdoul Hakim Mbacké doomam dafa nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la wan ko ne ko liggéey bi daal li tax ma jox la ko du dara lu dul sa pas-pas ci Serigne bi xam gu ma xam sa bëgg Serigne Touba xam gu ma xam sa pasteef xam gu ma xam sa dogu ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul loolu moo tax ma yëkkati liggéey bi teg ko sab loxo muy kaddu yu tukkee ci Serigne Mountakha Mbacké Serigne Bachirou jëm ci doomam Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Moustapha Bachirou Mbacké ci jumaa ji nga xam ne moom la koy liggéeyloo foofu ca Bambey mu nekk kaddu yu am solo. bu ko defee kon mbokk yi xam naa vidéo bi nga xam ne moom la ñu leen di présenté nii mooy doon vidéo boo xam ne di ngeen ci déglu ci kàddoom moom Serigne Abdoul Hakim entrepreneur yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi architecte yeeg mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi tàbbal seen loxo ci liggéey bi di ngeen leen dégg ci anam bi nga xam ne noonu la ñu war a sooboo ci liggéey bi ngir lii Cheikh Mountakha Mbacké bëgg ngir liggéey jumaa ju taaru ju yanj foofu ci Bambey mu mën a sotti incha allah kon xam naa kon nee nañ def mooy bàyyi leen ak waxtaan yi nga xam ne seq nañ ko ak ñoom bu ko defee incha allah mu mën a indi ay leeral ci doxin wa ak liggéey ba. anta allazi awlaytana ma yurhabu fadlan fa kufana bi ma yurhabu najib barika abika katiha والتف بهم وكفهم كل اسلم قلوب المشركين كلهم بخيرنا ونجنا من كيدهم رجاؤنا نصرك لا يريم لأنك المانع إليك لا إلى سواك نرغب وفي هداك لا سواه نرغب لزنا وغزنا بك في النار لهب ونار حرب فكنا كل نصب لزنا بإذنك الحسين يا وكيل وكلنا من خفيف وسخيف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli di bokki taalibe yi ñoo ngi fii tey ci jumaay Cheikh Mouhamadou Mountakha yi nga xam ne moom la digale woon fii ci département Bambey muy Bambey ak li ko wër ñu toog ak sunu kilifa yi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom muy sëriñ Abdoul Hakim Mbacké ñu bëgg a tàmbali nag waxtaan mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo teew fii ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk liggéey bi ñu di ko saytu kon nag ñu tàmbalee wax ne ñu ngi jox kàddu gi sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Bassirou sëriñ bi teg ko sunu kanam jiital ko ci liggéey bi mu ànd ko waa département bi yëpp bisimilah. ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sof nag sunu wax ci kàddu sëñ Babacar yi nga xam ne moo jiitu mu doon ab laaj la ñuy laaj jëme ko nag ci kan sëriñ Abdoul Hakim Mbacké comme ni mu ko waxee ibnu Cheikh Moussa Bachir xam ne fii ñu toog nag tey ji ci pàkku jumaa ji moo fi toogaayu xalif général des Mourides sëriñ Mountakha Bachir Mbacké sëñ Abdou noo ngi lay nuyu di la ziar
di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla na nga yàgg jiite liggéey bi nii nu ko àndee ci tàmbali gi yaa nañ ko àggal ca njëlbeen nga ba nga jox sa waajur wi caabi yi te kenn bañ a manqué liggéey bu toll nii nag sa waajur wa nësër ko ci Bambey ne waa Bambey ak li ko wër la ko sas liggéey boobu nan la ñëwee ci yow sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom gën a guddal fanam te yokk wéram ba naal yi naal ci yoonu Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee ne ko waxe sëñ Mamour gannaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Mountakha nuyu sunu borom kër laa ko mën a waxee Cheikh Moussa Nawel mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Moustapha Bachir nuyu itam sunu waajur sunu xarit sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fi yebal ndaw yi fi ñëw ci moom lañ bàyyi ko ci ndigalam lañ ñëwee itam te moom mu yàgg a yëngu ci yi lool ni ma ko waxee rek sànq maa ngi fàttaliku 2004 ñaanoon naa sëñ Moustapha jàkka ju may jullee fii ci kër gi ci Bambey mu ne ma da ngay négg ni ko tuuti ndax si Abdou Samar kat dig na ma ñaari jàkka yoo xam ne benn bi ci Mbàkke Bawal beneen ci sama kër gi laa koy def gannaaw sàkk nga ko dinaa ko def fii bu soobee yàlla te ñaar yëpp si Abdou Samar moo ko financé kon moom ku yàgg yëngatu ci wàllu jumaa yi la bëgg cee liggéeyal maamam xam naa loolu sax bokk nañ sawar bi tax mu gën a sawar ci ndawam yi ñëw fii bu loolu weesoo itam may wax ni li ma njëkk mooy sant yàlla ci bi ma yàlla defalee ñuy liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ma doon ca dara bañ may wooyee jëwriñ ca loolu maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax ndax ku amoon yéene liggéeyal ko laa ndax liggéey bi dama ci am ay cër yu bëree bëri ndax yàlla daa dogal muy sëñ Tuubaa tey kenn ku nekk war koo liggéey war ko jàppale ci liggéey bi te moom ab liggéeyalam sëñ Tuubaa moom da ko bëgg a yaatal yemale ko rek ci Touba wala Dakar wala fenn waaye bu sañoon dëkk bu nekk sëñ Touba dafay am mandarga moo xam ne mandargam lislaam moo xam ne ku xool sax dem sëñ Touba ndax gis nga sunu mbokkee naari sax yenn saa yi bu ñu defaree juma mbaa jàkka dañuy seen table def fa wane na ñoom ñoo ko liggéey kon nag toll nañ jamono joo xam ni liggéey sëñ Touba ci lislaam dafa war a feeñ dañ ko war a wane mu mel ne sëñ Mountakha rek di liggéey sëñ Touba ci loolu. ci loolu nag la Bambey amee tawfeex ju rëy rëy sëriñ bi wut fi bërëb bind lettre jox ma ci 2019 la woon ni ma nañ wutal bërëb bu yaatu boo xam ne dana mën a def juma dana mën a def daara ju ñu jàngale alxuraan dana mën a def dëkkuwaay yàlla dogal booba ki ñuy wax Gana Mbaye moo fi nekkoon maire mu góorgóorlu ci loolu wax dëgg yàlla taxaw ci bu baax a baax ba ci 2020 bi mu ñu ànd ak man ci bërëb bi ni ma ndax fii baax na ma ne leen fii baax na te fii itam nekk bërëb boo xam ne day mel ni fàggatu Sëñ Tuubaa rek ndax mag ñi fi nekkoon nee nañu bërëb bii nii war nañ fi ñu war a téye Sëriñ Tuubaa bi ñëwagul njaareem waaye ñenn ci conseil Tuubaa bi ni ko boo ko defee fii te si Aliou Diouf Lambaye ñoom nekk Lambaye gi ak ni ñu mel ci moom su boobaa du sotti moo tax ñu jàll ko sax ba njaareem am na góor gu Baay Faal dëkkoon fii tam goo xam ne ko fonkoon bërëb bi la di fa baagante di ko toppatoo yooyu yëpp day mel ne Sëñ Tuubaa moo ko dencoon ndax bërëb bi dafa mel ne dañ koy bàyyi woon rek ngir lii ndax titre foncier la te kër yëpp lañ dëkkee maa ngi li ko war yëpp mel ne moom moo fa desoon te day mel ne état bi moo ko moomoon kon dafa mel ne Sëñ Tuubaa rek moo ko mënoon laaj ñu jox ko ndax bërëb bu am solo la waaye Sëñ Mountakha xaari ko dara lu dul bind lettre jox ma ni ma li ma bëggoon daal mooy ñu defal ma fa jumaa ju yaatu ju méngoo ak jamono defal ko yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa bi nga xam ne jot naa ci ndigal itam ma sant ci yàlla lool ci laa ñëw woo mbokk taalibe yi woo daayira yi fi nekk yëpp ñu bokk toog waxtaan tëral nañ ko war a liggéeyee ba yàlla dogal yàlla dimbale ñu defar ñaari maquette jox ko sëriñ bi ni ko mu tànn boo ci neex
mu tànn maquette bii jël nii mën naa mel nii. entrepreneur moom moo liggéey plan bi mu def yëpp waaye moom maquette lañ ko jox bu joxee maquette bi nag yaakaar naa li ñu gisagoon rek mel na ni kon maquette bi ñu gisoon yaakaar naa bu sottee dara du leen wutale. waaw ñu xam ne daal liggéey bi moom liggéey Sëñ Tuubaa la maanaam jumaa ji nii jumaa Sëñ Muntaxaa la ko waa Bambey tuddee waaye dama bëgg ñu xam ne rek jumaa ji dafa bokk ci liggéey Sëñ Muntaxaa yi muy liggéey Sëñ Tuubaa waaw maanaam bu wax naa ko sax naka li ma bëgg mooy buy def bilan ci li mu liggéey Sëñ Tuubaa liggéey bi da ciy bokk ndax ab liggéeyam bokk ko kenn waaw ndax moo joxe bërëb bi li nga koy liggéey tam mën naa ne moo ko joxe ndax moo joxe baatam te baatam boobu moo ëpp ay milliards waaw depuis ba mu joxe baatam boobu day li ci waaye def rek baatam boobu da nga moo tax nga def ko kon moo joxe bërëb bi moo joxe li ñu ko liggéeyee kon xam naa ne ngir ban cee sore rek damay bàyyi bokki taalibe yi kenn ku nekk la mu yore mu leeral ko dama leen wax rek ndigal li ni mu ñëw ci ak li ko sabab. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maay secrétaire général bi man Mamour Sy ndax ni ko sëñ bi waxee ba ndigal da jógee Touba ba tàbbi fii sëñ bi moom nelawatut gëmmatut dane na ngeen sos kuréel goo xamante ne mooy ngànk liggéey bi ndax dafa war a tàmbali te du taxaw incha allah moo tax ñu samp ak kuréel goo xam ne am na lu mat juróom-ñetti commission ba ca njëkk mooy la commission présidence xam ne moom moo nekk ca kaw xam ne tey lii tey bu doon kër commission yi mooy néeg yi waaye nag kër ga ci biir néeg yi la néeg yi ci biir kër ga la ne te présidence boobu sëñ Abdou Hakim Mbacké mi moo ko jiite. am na itam la commission coordination sëñ Babacar Ka jiite ko topp ci sëñ bi am na itam li ñuy wax commission administrative ñu mën koo tuddee aussi secrétariat général man mi maa ko jiite. am na la commission gestion technique boobu ku ñuy wax Serigne Khadim Ka moo ko jiite. am na aussi la commission communication boobu Serigne Babacar Ka mi nekk coordonnateur moo jiite également commission boobu. am na commission trésorerie également ki ko jiite mooy Serigne Moustapha Sy ànd koog rakam El Hadj Koumba Seck di ko ci jàppale. la commission organisation aussi am na ci biir kuréel gi ndax kenn ku ne xam na ne organisation dafa am solo ndax kuy def lu mel ni il faut des fois ngay organiser loola itam Serigne Maguette Sarr moo ko yor commission organisation. am na itam commission collecte de fonds ndax itam lii moom kenn ku ne xam na ne xaalis moo koy defar te nag xaalis boobu des koy wuti commission bi nga xam ne moom lañ teg nag ñuy lal ay pexe ak i tëralin pour wuti xaalis pour wuti ay fonds sëñ Maguette Sarr mi yor organisation également moo ko jiite. suivi évaluation ndax dafa baax ci leen lu nekk nit boo ko jëlee jox ko liggéey ne ko liggéeyal ma ko war naa am ñu topp ci gannaawam di xool ba xam na muy doxee gaaw na wala gaawut na muy def baax na wala baaxut suivi évaluation boobu ku ñuy wax Bekay Ndiaye moo ko jiite. li ci am solo ci loolu mooy sëñ bi dafa insister ci commission bu ci nekk fi mu ne nii ka ko jiite maanaam commission ban ko jox dafa géeju ci loola. tey jii boo nee commission recherche de fonds ñoom Maguette Sarr ñoom ñi ko jiite daayira yi Bambey yëpp dañ cee nekk di ci yëngatu yoonu Serigne Touba bi am expérience boobu. trésorerie yi également soo ko gisee ku mel ni sëñ Moustapha Sy ñu jox leen ko ñoom itam loolu day seen domaine. commission technique bi nga xam ne sëñ Khadim Ka moo ko jiite Khadim Ka également ci lii lay liggéey lii ñuy def nii ci lay liggéey kon am na ci xam-xam. bu dee ni suivi évaluation Bekay Ndiaye mi ngi ko jox mooy nekk le planificateur régional de la région de Louga ci planification moo ko jiite kon ku ko xam la sëñ bi kon dafa jël commission bu ne ña ko xam mu jox leen mu jiital leen ca toftal leen ci nag ay nit yoo xam ne ñoo leen cee jàppale commission yooyu itam bi ñu ko tegee bureau boobu lañ commencé nag liggéey parce que ci la ñu jóg képp koo xam ne nitu diine nga ci dëkk bi yëgal nañ la ko mooy mbokki boppi sëriñ bi mbàkke yi ak cheikh sëñ Touba yi nga xam ne ñoo àndan ak moom ñoom ñëpp yëgal nañ leen ko ku fi imam yëgal nañ leen ko yëgal nañ ko autorité administrative yi yëgal nañ ko autorité territoriales yi mooy maire yeeg yooyu 12 maires yi nga xam ne ñoo fi am ak conseil départemental ñoom ñëpp kenn ku ne information bi àgg na ci yow délégué de quartier yi également ñoom ñëpp yëgal nañ leen ko pour dire que ne département bi kon
képp koo xam ne war nga koo yëg rek commission bi yëgal nañ la ko ban ko yëgee nag ci la ñuy def pose de la première pierre le 12 juin 2022 depuis booba ba léegi nag ba tey jii ñu toog fii di waxtaan ak yéen liggéey bi taxawul kon foofu daal lañ ci toll ci structure boobu nga xam ne sëñ bi sant nañ ñu teg ko kon noo ngi gërëm bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yi dégg suñu kàddu yëpp tey santaat yàlla bu baax ci jotaay bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb sëriñ bi di ñaanal itam sëñ Abdou Hakim mi nga xamante ni mooy jëriñu liggéey bi di suñu kilifa tamate ko loolu itam suñu borom dolli koo dimbali ba liggéey bu rëy bu tedd bu sell bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi jiital ci kanam mu dem ba jébbal ko sëriñ bi comme ni mu ko bëggee te ànd koog taalibe yëpp. mu mel ni bi ndigal li ñëwee ba sëriñ bi samp bureau bi ku ne xam ne lu toll nii buñ koy def dana laaj am koom bi ci leen daal di commencé xalaat ñu ànd koog mboolem mbokki taalibe yëpp rek nan lañuy def ba mën a dajale ay xaalis ci loolu lañ jëkk a xalaat ñu xalaat defar ay carte ngir carte yi mën naa taxawaay pour wàllu communication ngir yëglewaale liggéey bi ngir képp ku ci wecceeku wala koo ne kaay ma wecc la carte boo waxee ñu den lii kat ci jimaay Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la jëm bi loolu jaale itam ñu amaat yeneen xalaat ndax am na ñoo xamante ne dañuy ñëw di jël seen alal di ci joxe am na ñoo xamante ne matériel la ñuy def am na ñoo xamante ne xaalis la ñuy joxe ci biir loolu ci année 2022 bi nga xamante ne ci la ndigal li ñëwee li nga xamante ne yàlla dogal na daje nañ fi ci wàllu carte mi ngi nekk ci 12 354 620 loolu mooy li nga xamante ne carte yi génn na ko ci année 2022 bi li nga xamante ne xëy na génn na ci wàllu espèce maanaam xaalis yi nga xamante ne mbokki taalibe bi dañ ko doon barkeloo mi ngi toll ci 19 249 465 loolu mooy li nga xamante ne yàlla dogal na 2022 bi suñu boom dogal na mu dugg si ci biñ ko dajalee ñaari som yooyu mi ngi nu jox 31 604 085 ñu jébbal ci trésorier 31 198 500 loolu mooy li nga xamante ne 2022 bi dajaleen ko ci ab xaalis ci wàllu matériel am nañ ci 68 tonnes ciment yu teg fukki saak ak juróom ci wàllu béton am nañ ci 20 mètres cubes ci wàllu suuf am nañ ci 3 sart yoo xam ne 16 mètres cubes la loolu mooy année 2022 bi nga xamante ni génn nañ ko ci bi ñu génnee xaalis bi nag bi ñu versé 31 198 500 dafa desoon ci kees gi 40 550 40 585 mooy li nga xamante ne bi ñu versé la temps 2022 fan yooyu ci desoon moom na fi dajewaat ci xaalis ci 2022 bi loolu lañ démarré sunu kees 2023 bi 40 000 waaw léegi bi ñu ñëwee ci 2023 bi ñu ngi dajale ci mboolem xaalis yi nga xamante ne dugg si na fi mi ngi toll ci 29 385 475 loolu mooy li nga xamante ni yàlla dogal na daje na fi ci wàllu xaalis ci 2023 bi 29 385 475 ñu versé ci trésorier 29 382 875 soo boolee ñaari somme yooyu muy somme 2021 2022 ak 2023 dañuy jox 60 581 375 loolu mooy li nga xamante ni yàlla dogal na dajaleen ko ci 2022 bi ak 2023 bi 60 581 375 moom lañ jébal trésorier ba fii may waxee li ñu jàpp ne moo des ci kees muy 2600 francs ndax démb lañ ko mujj a defal versement 2600 moom mooy li nga xamante ni moom moo ci des ci 2023 bi ci wàllu matériel ciment lañ ci am mu toll ci 33 tonnes ciment loolu mooy li nga xamante ni yàlla dogal na dajale nañ ko fi liggéey bi nag comme ni ko sëñ bi waxee sëñ bi daa namoon mu yaatu moo tax bépp xalaat boo xamante ni war nañ ko mën a teg wala bépp doxalin boo xam ne war nañ ko mën a teg ngir liggéey bi yaatu teg nañ ko moo xam ci biir dëkk bi moo xam ci biir dëkk bi département bi moo xam seex yi la moo xam chef de village yi la moo xam autorités yi ñëpp képp koo xamante ni jàpp nañ ni war na noo mën a def effort ngir nga yëg liggéey bi yëngu ko 2022 bi nag xëy na effort yi ñu gën a def yëpp ñu ngi ko commencé woon ci biir dëkk bi biñ duggee ci 2023 bi nag comme ndigal lii nekkan bëgg-bëggu sëriñ bi ak yéene sëriñ bi fépp fu ñu ci war a dem ñu dem fa ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dañu Bambey ak li ko wër kon képp ku dëkk Bambey rek warteef la ci ni ko sëriñ bi jàppe mu dem déplacé ba ci yow ni la ndigal lii kat moom la ma sëriñ bi jox te ñun la ko boole te ñoo ci yem képp moo tax ci 2023 bi ci jàppandalu secrétaire général sëriñ Mamour mu def ci liggéey bu am solo
mbooleem communes yi nga xamante ne moo ne ci biir département bi yëpp mu recensé communes yëpp village yi ci nekk chaque commune village yi ci nekk xam na ko am na fa koo xam ne bu doon jug dem bu ñu demee ci kooku la ñuy jaar mu mën noo orienté am na ci ñeenti communes yoo xamante ne yàlla dogal na dem nañ fa village bu ci nekk am nañ fa koo xamante ne moo fa représenté liggéey bi buy jóg sëñ bi amee ku mu ci yokkal moom lay jokkal ci liggéey bi ñeenti communes yooyu nag wax di yàlla ñu def ci liggéey bu am solo lool bu kawee njot lool comme ni ko Bambey defee ndax Bambey tam wax dëgg yàlla bi ndigal li ñëwee xam nañ ni kenn war leen cee jiitu kenn waru leen cee ëppale moo tax ñu am ci taxawaay bu mat sëkk doxal ci doxal boo nga xamante ne wax dëgg yàlla yéeme na lool di santaat yàlla bu baax nag di wax ni communes yi nga xamante ne yàlla dogal na àggagun fa sëriñ bi mi ngi leen di xamal ni li yéene mooy dem ci ñëpp te loolu la def incha allah mais mënta demandoo ci ñëpp ndax daa war a dem ci ñëpp te ci fenn rek la mën a commencé kon képp koo xamante ni suñu yàlla dogal na ñu commencé ci yow liggéey bi jàppal ni mën na noo war a mujj ci yow képp koo xamante ni ñëwagun ci yow itam jàppal ni mën na noo jëkk ci yow ndax la nga war a jàppee ni yow da ngaa war a ñëw takk sa ndigg ànd ak sëriñ bi fu muy dem nga dem fa soo toogee di xaar itam sëriñ bi itam xaar gi lu mu yàgg-yàgg itam jàppal ni liggéey bi moo yaatu te ñëpp da koo bokk mu am ci yéene jox ci ñëpp wàccuwaayam moo tax mu gudde noonu ñi ngi sant yàlla bu baax di santaat mboolem ñun seqal liggéey bi ndax gis nañ pëstéef ak yitte ji nga xamante ni jox nañ collecte dafa te collecte dafa bi wax dëgg yàlla ku ne xam na ni mooy liggéey bi kon yàlla na yàlla doole dimbale rek ci barkeb sëriñ bi ba ban àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi sant ñëpp di ñaanal Cheikh Abdoul Hakim ak sëriñ Babacar mi coordinateur bi ñu yàgg fi loolu ak mboolem membre bureau bi wax dëgg yàlla ndax alhamdulilah daal asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñëpp rek di ziar ñëpp. bi ñu jotee ndigal li rek ci sëñ bi mu wax ñu defar commission trésorerie bi li ñu njëkk a def mooy tijjib compte waaw bi ñu tijjee compte bi nag nga xam ne lépp bépp xaalis boo xam ne nii sëñ Mëgëy jot na ko mooy commission bi collecté fonds yi jox nañu ko dañ koy verser ci compte bi léegi su ko defee pour mën a gérer dépenses yi nga xam ne nii. Dépenses courantes yi nga xam ne kii dañoo defaat lu ñuy wax caisse d'avance nga xam ne valeur u 500000 la nga xam ne dañuy def expression de besoin ñun jox ko sëriñ bi signé ko ñu doog a am sañ-sañu mën a dem ca banque ba génne fa 500000 yooyu téye ko ndax léeg-léeg ñu ñëw ne la benn commission ne la yitte woon nañ lii wala yitte woon nañ lii loolu doo mën dem saa su ne ca banque ba looloo tax ñu def caisse d'avance googu waaw nga xam ne nii moom du bu baree ba bari du dépasser 500000. léegi ginnaaw si loolu sëñ Mëgëy bu ñuy jébal xaalis bi dañ koy defal décharge signé moom it mu signé ne jox nañu nangam ci bis sàngam ñu nit ñu signé daal ne jot nañ ci moom nangam ci bis sàngam lu ci nekk rek loo xam ne ni ñëw na ci xaalis noonu lañ koy defee. léegi bu fekkee ne it ci foofu rek ngir leeral tey jii nii ñun duñ génne rek ku dajeeg ñun jox ñu xaalis déedéet benn buntu la am. ci sëñ Mëgëy lay jógee moo tax ku ñu dajeeg ñu nit wax ñu dañ koy jël daan ne la demal ci sëñ Mëgëy nga versé ko wala buñ ko jotee sax dañ koy delloo sëñ Mëgëy doog a ñëw ci ñun ñu doog koo enregistré comme entrée noonu lañ koy def su ko defee nag loola nag ñu jël ko doog koo déposé ca compte ba. léegi bu fekkee ne ci wàllu génne xaalis bi ci ñaari anam lay génne bi ci njëkk mooy expression de besoin nga xam ne ñoo jiite commission yi koo xam ne bëgg na cee def ab activité. mën nga bind sa expression de besoin boobu def nañ ay fiche nga xam ne fiche yooyu noonu bu ko demee jébal ko sëriñ bi bu ko sëriñ bi validé léegi day ñëw ci ñun bu ñëwee ci ñun nag ñu doog a xam ñu jël addee ja nga xam ne mooy méngoog sa activité boobu doog la koo jox suñ la ko joxee nga def décharge wane ne jot nga sàngam bis sàngam ñu boole expression de besoin ba ak décharge ba yëpp daal di koy classé. beneen type de sorte bi moom mooy demande de paiement. nga xam ne moom suñu diggante ak entreprise bi la nga xam ne entreprise bi bu fekkee ne def na bëgg na avance wala yu demee noonu day def demande de paiement boobu bu ñu ko joxee dañ koy dem aussi jébbal ko président bi mu xool moom ak coordonnateur ba xam dañ koy valider am déet buñ ko valider du tax ñu jox entreprise bi xaalis dañ koy yëkkati joxaat ko waa commission technique. bu ko waa commission technique validé daal di ne kat lii mu laaj kat jaadu na méngoo na ak li nga xam ne moo nekk ci sarti contrat bi ñu doog a mën a yëkkati loolu jox ko waaw. loolu it aussi yaakaar naa ne ban commencé ba léegi it noonu la ñuy kii saa yu ñu demee nag ba def benn étape ba def liggéey ba tollu fenn fi léeg-léeg ñu dugal demande de paiement saa yu ñu ko dugalaatee noonu rek lay jaaraat nga xam ne ni bu ko sëñ bi validé ñu jëm wax bi tegtal bi ma ci joxe nii rek mooy.
ci booru màggal gi am na demande de paiement boo xam ne dugal na ko bi ko sëriñ bi validé bi mu ñëwee ci manit dama koo jël daal jox ko xaadim ne ma li mu dese ci liggéey bari na liñ ko bëgg a joxe noonu méngoowut ak liñ kii kon donc nan ko jox nangam moo tax la mu demandé woon it joxuñu ko dañ koo jël dagg ko par rapport ak la xaadim wax ñu daal di ko koy jox. waaw loolu it aussi ab leeral la boo xam ne it aussi bëggoon nañ ko leer li jëm ci nag montant bi ñu jot ak yooyu yëpp damay bàyyi suñu élage mu yaatal ci maa ngi. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi comme ni ko sëñ Moustapha dooree rek commission trésorerie muy li nga xam ne mu ngi jublu ci lépp luy génne xaalis ak denc xaalis moo nekk sunu liggéey maanaam entreprise bi li ñu warloo woon ak moom ci. maanaam étape yi muy liggéey defagun nan ñaari phase première phase bi moo nekkoon phase fondation bi ñu waroon a commencé tàmbali liggéey bi coût phase fondation bi mu ngi tolloon ci 38 millions 497 mille 480 loolu moo nekkoon kii bi coût phase fondation bi. léegi boobu noonu bi niñ ci jot a joxe ci entreprise bi mu ngi tolloon ci 29 millions 459 mille 240 moo nekkoon li ñu ko jox ci liquidité mooy xaalis boo xam ne lu ñu tënk la téye ko jox ko li nga xam ne jotoon nañ fee ñëw ci matériel aussi ndax dafa am ñaari matières yi nga xam ne day ñëw soit lii day ñëw par xaalis ñii day ñëw par matériel bi ñu fi dajale woon li ñu ko jox ci ay ciment béton ak yooyu bi ñu ko xayma mu ngi toll ci 5 millions 978 mille 117 francs ci première phase bi toujours am na ci ay étapes yoo xam ne dañuy soxlawoo liggéeyu mbooloo mi moo dikkoon def liggéey bi nga xam ne entreprise bi ñu ànd kook ñoom mu ngi tolloon ci 3 millions 056 mille 125 léegi buñ ko boolee yooyu yëpp mooy coût première partie bi muy 38 millions 497 mille 480 jot nañ ko jox entreprise bi ba mu mat avant ñuy tàmbali deuxième phase bi moo nekkoon élévation bi coût élévation bi première partie élévation mu ngi tolloon ci 17 millions 730 mille 300 ci liquidité li ñu ko jox ci deuxième phase bi ci xaalis bu ñu mën a tëkk téye ko mu ngi toll ci 15 millions 225 mille francs li ñu dajale woon ci matériel mu nekkoon ciment boo xam ne xayma nañ ko def ko xaalis mu ngi toll ci 2 millions 505 mille léegi boo ko dajalee kon deuxième phase bi jox nañ entreprise bi 17 millions 730 mille 300 boo ko boolee yooyu yëpp ci entreprise bi li nga xam ne jot nañ ko seq ak entreprise bi ci résumé maanaam ci xaalis bu ñu mën a takk téye ko jot nañ ko see jox 44 millions 684 mille 240 ci xaalis bu fekkee matériel la maanaam ay du jël ci ay ciment ay fer ay béton ak suuf yi nga xam ne mbokk taalibe yi tamit ñoo ngi koy jàpp ci liggéey bi ba nga ko xaymaa mu ngi toll ci 8 millions 483 mille 117 francs boole kook li nga xam ne mbooloo mi moo ko liggéeyal entreprise bi mu ngi toll ci 3 millions 056 mille 125 boo xoolee kon bu ñuy def récapitulatif pour entreprise bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekk waa trésorerie entreprise bi li jot a jóge si ñun jëm ci entreprise bi mu ngi toll ci 56 millions 223 mille 480 mooy li nga xam ne somme yi nga xam ne dajale nañ ko jox ko entreprise bi ci première phase bi mu liggéey ak deuxième phase bi kon fi mu ne nii ñoom ñoo ngi leen di xaar ñu pare deuxième phase bi pour ñu mën a entamer troisième phase bi. leneen li nga xam ne sunu mbokk taalibe sëñ Maguette Sarr da koo xawoon a fàtte mooy ci rentrée de fonds yi am na feneen foo xam ne am na fonds yu fay dugg mooy ci benn carte Wave numéro Wave boo xam ne jotoon nañ ko wut benn numéro commercial ma rappelé numéro bi mooy 78 176 49 49 boo xam ne ci ni ñuy liggéeyee ñun ak moom mooy numéro boo xam ne ñëpp ci mën a tabbi ku ca dugal xaalis moom dina ko gis ndax numéro bi téléphone bi ci moom la nekk waaye code bii retiré xaalis ci ñun la nekk
mu ñëwaat trésorerie kon lu fa dugg rek ñun mun na demee dañ koy saytu bu génne waree am ñu daal koy génne mën koo dugal ci fond wu trésorerie bi foog naa loolu moo nekkoon li nga xam ne jot na ñu leeral ko ci ñun ak entreprise. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi di siyaar mbokki taalib yi yëpp day jiital si nuyoo bi sëñ Abdou Hakim moom mu sëñ Moustapha Bassirou ak équipe bi mu àndal yëpp di wax si turu Athena construction groupe bi nga xamante ni moo yore wàllu liggéey bi moom lañ jël liggéey bi teg ko si loxoom man maa ngi tudd Cheikh Mbow di polytechnicien ingénieur génnee école polytechnique de Thiès ànd ak samay équipe technique ñi nga xamante ne ay ndaw ay taalibe sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ñoo créé entreprise bi tey sant ak gërëm sëñ Abdou Hakim ak mboolem mu àndal yëpp ak qualité gi ñu am teg liggéey bi sama loxo boo gisee sëñ Abdou Hakim li ñu boolee depuis 2018 dañu xamante si liggéeyu daaray Kaamil bu Serigne Touba bu sëñ Abdou Lahad bi ndaxte bi ko 2018 bi sëñ Touba sëñ Mountakha doonee sëñ Touba bi ma ko joxee liggéey bi la ànd ak ku ñu naan monsieur le maire Modou Diop Guène muy directeur bassin ressource bi nekk Sabadola ànd ak moom jël liggéey bi teg ko sama loxo mu nekk si wàllu étanchéité ak wàllu extension escalier daaray Kaamil bi. seq nañ tamit yeneen projet yoo xamante yu bari yoo xam ne si wàllu liggéey si wàllu villa waaye boobu ak léegi ñu ngi sant bu baax a baax léegi bon jumaa ji nag comme ni ko waa commission finance waxee xéwal googu ñu yëkkati yëpp teg ko sama loxo teg na jaar na sama loxo jóge na si ñoom ñëw si man te lépp dugal nañ si jumaa ji boobu ak léegi nag ñoo ngi wëyal xanaa ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba ni ko sëñ bi bëggee mu jàppandalee ko noonu. tey gërëm sama équipe technique bi ma àndal muy ouvrier yi ak sama staff yi du ma def lu sant leen gërëm leen tey gërëmaat sëñ Abdou Hakim moom sëñ Moustapha Bassirou xam ni boobu ndigal li ñëwee si kawam ba tey amul guddi amul bëccëg saa su ne moo ngi si waaw ñun lu ñu soxla suba ba ngoon jot moom ak commission technique am nañ ko lijjee teg ko suñu loxo te boobaa nañ ko dugal si jumaa ji. waaw kon du ñu def lu dul sant ak gërëm tey ñaan suñu borom mu daal ñuy yeggaleel liggéey bi ba Serigne Touba Serigne Mountakha ñëw ibbil ko boppam ñu ànd ko ak moom barke ba. léegi nag dañuy jox micro bi sëñ Babacar Ka coordonnateur mu fàttalu ndigal li ci jàngam lettre bi nga xam ne mooy lettre ndigal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu yéen bokk jullit yi rawatina bokki taalibe yi dëkk Bambey ak li ko wër. maa ngi leen di xamal ne jox naa Serigne Abdou Hakim sama doom ndigal ci barab boobu ma amoon foofu ci Bambey ngeen ànd ak moom defal ma fa jumaa ju yaatu te méngoo ak jamono ngeen xam ne nag néegab yàlla la ngeen taxawu ko ba mu mel na war a mel bis bu ngeen jàpp dinaa fa yebal sama ndaw mu ñëw teg si xeer wa digal naa julit yi ak taalibe yi bëgg lu baax. góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen taxawu ko ngeen taxawu liggéey bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kaddu yooyu moom mu ja wax mooy kaddu yi Cheikh Maodo Mountakha yi nga xam ne moom la bi yónnee doomam ju baax ji nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu sëriñ di sëriñ Abdou Hakim mu wax ko mu jiite liggéey bi nga xam ne moom la ko sant fii ci Bambey muy néega bi yàlla bu rëy buy taaru bu dëppook jamono mu ànd ko bokki Bambey yi nga xam ne ñoo dëkkee Bambey ak li ko wër sëriñ biir yaatal na ko ci mbooleem seex yi mbooleem kilifay diine yi mbooleem imam yi ba ñëpp yëg ko kon nag mi ngi woo ñëpp di soññ ñëpp liggéey bii nga xam ne dañ ko tàmbali ci bismillahir rahmanir rahim yal nañu ànd ak moom ba àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin maam ci ngërëmal sëriñ bi te ñu ànd koog moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon jotaay baa ngoog jotaay boobu ngeen di gis mooy jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou seq ak doomam Serigne Abdou Hakim Mbacké moom Serigne Moustapha Bachirou di jotaay bu daw yaram jotaay bu bari pasteef lool ndax kaddu yi nga xam ne moom la Serigne bi yëkkati jëmale ko ci Serigne Abdou Hakim Mbacké doomam
dafa nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la wan ko ne ko liggéey bi daal li tax ma jox la ko du dara lu dul sa pas-pas ci sëriñ bi xam gu ma xam sa bëgg sëñ Touba xam gu ma xam sa pëstéef xam gu ma xam sa dogu ci liggéeyal sëriñ Touba Xaadim Rasul loolu moo tax ma yëkkati liggéey bi teg ko sab loxo muy kaddu yu tukkee ci sëriñ Mountakha Mbackeem sëriñ Bachirou jëm ci doomam sëriñ Abdoul Hakim Mbacke moom sëriñ Moussa Bachirou Mbacke ci jumaa ji nga xam ne moom la koy liggéeyloo foofu ca Bambey mu nekk kaddu yu am solo.